Et c'est ça du sacrifice là dafa tàmbalee ci ki jiite woon département bi muy Babacar Ndiaye xam ne taxawaayam engagement moo waral mu fekk ni mu dëkk kon maa ngi koy nuyu muy honorable député Babacar Ndiaye président de la commission des ressources minérales di def liggéey bu am solo à l'Assemblée nationale suñu jumul commission mooy première commission en termes de taux d'exécution selon le plan annuel d'activité le plan d'activité et loolu day wane ne donc ñu ngi lay sant di la gërëm di rafetlu sa taxawaay di nuyu képp ku fi teew ci ay ci militant di wax ni nag thème bi thème bu am solo la du devoir militant à la conscience républicaine transformer l'énergie de la jeunesse en force constructive de la nation thème bu am solo la boo xam ne ni ko formulé dañuy xam ne dafa am lu muy acté mooy dafa am fu ñu jugee am fu ñu arrêté le fond du jeu aussi il faut ñu bàyyi ak fu ñu jugee pour wax ni laaj na ñu taxaw ci lan mooy citoyen ak lan mooy militant parce que jàpp naa ne ñaari baat yooyu ñoo ëpp solo ci thème bi yan personnage wala yan personne lay interpellé bi si jiitu mooy le citoyen citoyenneté nag d'abord elle est passive c'est ce qu'on appelle la citoyenneté civile defuloo benn effort pour boo jugee rek boo xasee ba am 18 ans au suffrage universel lépp loo xamante ne ay droit yoo xam ne citoyen sénégalais daf ci war a bénéficier le droit à l'éducation le droit à la santé le droit de prétendre à toutes les responsabilités publiques sous réserve de respecter les conditions yi nga xam ne moom la texte de loi wax ak yeneen ak yeneen ay partenaires ay yeneen loolu am na ko ça c'est une citoyenneté civile quand on dit qu'elle est passive mooy defuloo benn effort pour nekk citoyen boobu mu am nag koo xam ne nit dafay nag mooy nekk ma nekk fii ci kaw suuf lan mooy njëriñ est-ce que dama fi nekk pour lekk naan noflaay xëy wala dama war a am lu ma war a contribuer pour sama développement communauté pour améliorer samay conditions de vie moro engagement boobu nag mooy le militantisme mooy le passage à la citoyenneté politique active mooy nit ki léegi désormais pas benn conscience ci ne man de am naa lu ma war a contribuer pour ñoom loolu nag nit ki su ko neexee mu ne société civile la bokk di am lu bëri muy yokk yow nit ki su ko neexee mu ne man borom xam-xam naa ko ay bataay waaye forme d'engagement citoyen bu gën a moo waral Sénégal yi wax ko Pastef nekkul le premier parti politique au Sénégal bi ñuy créé Pastef il y avait plus de 200 partis politiques au Sénégal mais lu ñuy wax la chose politique au Sénégal parce que bon c'est l'argent politique mooy développement politique ci vocation noble de l'école léegi nag bu ñu xëyee ñu ngi dem jàng wala ñu dem ci seen liggéey wala ñu ngi dem liggéey waaye ñoom dañu jàpp ne ginnaaw li ñuy uti pour yóbbu ko seen kër dañuy gàll seen loos
yeneen responsabilité pour di xool nan la ñuy def pour lu ñoŋal kon ñu xam ne militantisme loolu kon lan moo tax nit ñi milité pour pouvoir nga décider ne yow librement da nga arrêté ci benn parti pour jot ci ay responsabilité pour politique publique profiter des privilèges jël ay ressources publiques politique boobu lan moo tax une classe politique ñu dem ba acteur politique mën a def levée de fonds mën a dajale 300 millions yoo xam ne Sénégalais yi ñoo ko ñu dem ba acteur politique boobu bu doon nag dafa nekk opposition yi nga xëy na mënu président de la République Bassirou Diomaye Faye mais engrais bi elle est payante nit ñi mun ko faire sa plus de 20 000 places loolu mooy wane ne dans la tête des Sénégalais parce que lii la ñeneen ñi leneen nañ loolu lu ñu ko may mooy politique bi ñu def dañu ko def ak un engagement sincère avec un engagement honnête avec un engagement axé sur les principes des valeurs loolu nag suñu ko tàmbalee dañuy wax ni kon bu ñu nee dañu war a transformer l'énergie de la jeunesse en force constructive de la nation ñun ñoo milité jaar ci parti politique may fàttali fii parce que nag Sénégal dafa nekk dëkku manipulation parce que dafa jub rek ñu jamono ay aventurier ngeen ay rebelle ngeen ay taliban ngeen xamoo leen république ay anti républicain li Ousmane Sonko amoon ci capital seen bati en 2021 ginnaaw bi ñu ko créé seen complot bu sàtte boobu yàlla ginnaaw yàlla askanu Sénégal génn taxaw bu génnee ko ci loolu mu ànd ci taxawaay man sëkk avec tous les patriotes bi mu génnee élection boo xam ne premier ministre mu taxaw ne candidat yi romb juróom te noonu la mel teg parrainage boo xam ne kenn d'accord ci nga imposé ko Sénégalais yi ci façon boo kenn musu ko gis ci parrainage citoyen boo xam ne sa ministre de l'intérieur boowoon daf ne képp ku ma jàpp ne Macky Sall ngay peut-être naa fa nga bind ko bind nga naa fa nga def sa carte mais malgré que fal nañu ko ba mu def président Ousmane Sonko en 2021 mu génne kaso bi moom dañu ko bàyyi mu yegg mandat pour que Pastef a toujours été républicain que nous avons été double sur statut bu leer nañ dañu jël décision conquérir le pouvoir par des voies démocratiques ba dañuy wax mais li ñu teg Pastef ci naqar plus de 2000 militants ñu ko tëj ci benn parti pays responsable yëpp rey plus de 80 jeunes te ñi si ëpp ci parti boobu lañ bokk ba ñu dañoo xam ne bu ñu leen tegoon 10% ñu def recourir à des méthodes anti-républicaines pour conquérir le pouvoir est-ce que Pastef bu sawaat yoonam bi ñu demee ba dissoudre bi nga xam ne comme ça sorti du champ politique mooy man Sénégal Pastef la
laay compétir élection yow ma compétir ñu def ba xam responsable que ñu gis suñu parti mooy qu'on sort des champs xanaa ko mënoon na tax nit ki xel bu ne bàyyi ko déglu muy à d'autres fois parce que Sénégal am na droit compétir dans le président ñu xëy benn vendredi septembre ñu ne am na 5 responsables parce que yoo xam ne wax nañ leen ñu dem jëli 5 parrainage boobu la ñu gars yi mooy il n'a jamais choisi de sortir du cadre républicain mooy lan damay compétir à tout prix pourtant amoon na responsable yoo xam ne politique ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo xam état ñoom ñoo am parce que c'est le parti le plus républicain du champ politique sénégalais. Parti boobu foo nekk nag ci opposition utiliser voie yooyu ba yegg si ci pouvoir ba président de la république waa ci kanamu sénégalais yëpp ñu xam ne yii dañoo jaar fan war a jaar yaay doomi ay nit bëgg a continuer 20 mois après l'exercice du pouvoir par passé dem leen ngeen ñelaw mënoo leen jaxase sénégalais dem leen ngeen ñelaw mënoo leen jaxase le président Ousmane Sonko sénégalais il faut que cela soit clair parce que mënoo di sama la ko ci soit comme ni ma ko démontré nga bëgg a taxaw présenté parce que comme parti contre la république bëgg a monter la république contre parce que ni koy jëlee ci parvenir parce que président de la république nekk ci premier ministre nekk ci gouvernement bi nekk ci militant yi nekk ci amul benn loolu il faut mu leer foog ci considération préliminaire pour ñu koy fàttali fépp suñu suñu kenn pour nga taam parce que li may il faut que ça soit très clair ci loolu nag